dalal nag jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ak yéen ci beneen vidéo tey nag dañoo bëgg waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne si naka ngay créer nouveau document ci li nga xam ne mooy Illustrator bu fekkee niveau ko ci chaîne bi maa ngi lay invité ka sax nga abonné aimé commentaire partagé kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi comme ni ñu koy waxee ci début de vidéo bi tey nag dañuy waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne si ñu bëri ñu ngi koy laaj mooy maanaam naka ni ñuy def ba créer li nga xam ne mooy nouveau document maanaam naka ngay commencer liggéey ci Illustrator ak yan façon couleur dañu war a utiliser ak yan façon taille ñu bëri dañ ñu koy laaj nag mu nekk ay questions yoo xamante ne day répété wu toujours léegi dañuy ñëw wax ci benn vidéo bu gàtt rek voilà expliquer leen li nga xam ne mooy base yi léegi da nga ñëw ubbi Illustrator léegi voilà ubbi na suñu Illustrator ba pare voilà moo nekk nii. Illustrator moo nekk nii léegi boo ñëw boo seetloo indi nañu fii ay fenêtres yu bari voilà mais ñun lii moo ñu soxal fi mu ne nii fenêtres yi après dinañ ci ñëw fenêtres yi après dinañ ci ñëw gannaaw bu ñu ubbee gannaaw bu ñu créé suñu kii ba pare incha allah léegi booy xool fii fenêtre bi mu ngi ma bindal ay quelques tailles yoo xamante ne si ay tailles standard la waaye tailles yoo xamante ne da ko ñëw da ko fay indi par défaut gis nga fii mu ngi ma indil format A4 fii carte postale fii carte commune iPhone. Format télévision voilà moo nekk nii lépp format YouTube boobu indi na ma ko léegi fii boo ko bësee plus de paramètres nga bës créer un nouveau ñoo yem xoolal boo bësee fii nouveau gis nga li la indil voilà léegi boo ñëwaatee bës créer nouveau même chose da lay indi même fenêtre voilà léegi fii booy xool nu mu bindal ouvrir fii maanaam boo liggéey woon ci Illustrator ba pare bëgg a indi benn PDF wala benn boo xam ne document ba pare Illustrator nga ko enregistré bëgg ko indiwaat pour modifier c'est très simple da ngay ñëw bës fii ouvrir rek mu ubbi la sa fenêtre gis nga samay PDF noo nekk nii moo ci bëggoon modifier dama koy bës rek bës ouvrir mu indil ma ko voilà léegi booy xool fii mu ngi ma bindal li nga xam ne mooy récent moo nekk nii voilà récent moo nekk nii récent mooy maanaam li nga xamante ne moom laa liggéey ba enregistré ko yoo xam ne liggéey naa ko ci ba enregistré ko mooy des fii voilà léegi da ngay ñëw fi ñu bind créer niveau boo ñëwee créer niveau indi na la récent même chose gis nga mais récent bi bokkul ak récent bi ñu mujjee wax sànq récent bi mooy pour taille yi nga utiliser fii booy xool mu ngi bindal personnalisé maanaam lu mu def personnalisé yëpp mi ngi signifié que ni maa ko créer man personnellement man maa créer taille yi voilà léegi fii booy xool indi na ma enregistré maanaam taille yi nga xam ne man maa ko fi enregistré mais pour l'instant man enregistré moo fi dara léegi dañuy continuer indi na ma format mobile voilà mobile maanaam bu fekkoon da nga bëggoon defar sa fond d'écran téléphone wala nga bëgg a designer benn kii boo xamante ne si benn site ak loo mënta doon gis nga indi na fii sax ay modèle moo nekk nii voilà léegi format iPhone 8 7 6 plus gis nga iPhone 8 7 8 plus indi na la fii iPod format iPod bu fekkee nag yow da ngaa bëggoon defar exemple sa fond d'écran téléphone te sa taille nekk bi li ngay def c'est très simple da ngay dem sur Google nga tapé sa téléphone bon modèle la mu jox la taille bi nga indi ko daal di koy remplir c'est très simple noonu kese la léegi nga ñëw fii web maanaam lépp loo xam ne concerne web indi na ma fii taille par défaut maanaam loo xamante ne si taille yoo xam ne si wàllu Twitter nga koy def wala Instagram wala yeneen façon taille yoo xamante ne dañ koy soxla pour utiliser ko indi na la ko fii par défaut léegi booy xool fii indi nañu ñu demaat ci li nga xam ne mooy impression format impression mooy maanaam lépp loo xamante ne si dañ koy tirer lépp loo xamante ne dañ koy tirer après dinañ ci ñëw gannaaw bu ñu jeexalee ak yéen ci fenêtre ba pare léegi bu ñu jàll ak yéen ak fi nga xam ne mooy format film ma taille bi lépp boo xam ne ci taille film la 1286 720 mën nañoo wax que ni booy xool taille miniature maanaam boo xamul li miniature vidéo bi ngay seetaan am na image bi nga gis ci kaw loolu mooy miniature boo xool taille bi mu ngi toll ci 1220 sur 720 80 pixels gis na indi na la taille li nga xam ne mooy 4K UHD yëpp indi à 8K lépp loo xamante ne ci wàllu film la nga koy soxla ay miniature wala lu mu mënta doon indi na la fii aussi ay modèles yoo xamante ne si mën nga ko utiliser format yaa nekk nii voilà format yaa nekk nii léegi dernier bi di illustration lépp loo xam ne si wàllu dessin na gis nga indi na la ko si wàllu dessin wala ak lu mu mënta doon indi na la fii ay format yoo xamante ne si par défaut la moo nekk nii gis nga carte postale affiche voilà 1280 1024 léegi format yi dafa nekk format yoo xamante ne si bu nekk daa am lu muy jariñ léegi dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ne si mooy fenêtre bii ngeen seen voilà dañuy defaat fermer daal di ñëwaat
créer niveau léegi boo ñëwaatee créer niveau voilà gis nga fii defal nañu personnaliser taille bi ñun noo ko soxla léegi fii booy xool gis nga fii mu ngi ma defar 85 millimètres si 54 mètres man maa ko defoon waaw man maa ko fi créer léegi lii dama doon defar li nga xam ne mooy carte visite mais taille bi laa soxla woon voilà léegi fii ci kaw nga xool moo nekk fi ñu bind sans titre maanaam kii bi amul titre document bi mooy liggéey amul titre la dama ciy bind carte de visite voilà carte de visite nga koy tuddee léegi carte de visite léegi largeur bi jox na ma ko longueur bi hauteur bi lii ñu bind fond perdu maa ngi ko def 1 millimètre maanaam lan mooy fond perdu mooy maanaam gis nga cadre bi ngay gis fenêtre bi fu mu nekk nii cadre bi nga gis ni fenêtre bi nekk fii nga gis mu nekk en blanc ñu bind fi nouveau document gis nga ñu bind nouveau document maanaam boo montage woon lépp loo xamante ne si design nga montage ko si carte de visite ba pare lépp loo xamante ne si moo aajowu ci montage bi rek fii lay yem lu blanc lii ngay gis nii mooy li nga xamante ne moom lañu tuddee kon fond perdu maanaam boo paree boo ko tiré ba pare kuy dagg carte bi day xam ne fii la war a yem maanaam comme bu si commencement ligne bi rek lay jël dagg loolu mooy fond perdu les fonds perdus dañuy bàyyi 1 millimètre voilà couleur bi mu def ni fii CMYN fii ne dañ fiy taxaw tuuti couleur CMYN ak RVB ñu bari dañ koy jaawale maanaam suñuy liggéey yow miy liggéey lépp loo xamante ne si da nga koy tiré pour mu gën a yomb lépp loo xamante ne si yow da nga koy yóbbu impression rek couleur RVB nga koy def CMYN bokk CMYN mais lépp loo xamante ne pour web la RVB nga koy def voilà lépp loo xam ne pour web la RVB nga koy def voilà léegi boo xool amaat na beneen fenêtre bu nekk fii muy effet de pixelisation maanaam mooy résolution bi résolution boo xam ne lépp loo xam ne da nga koy tirer résolution bi def ko 300 moo cay gën te 300 sax nga ko war a def voilà gis nga 300 ñëw na fii par défaut gis nga fii booy xool CMYN la ñuy defal ñu par défaut parce que mode d'impression nañ koy def voilà mode d'impression nañ koy def léegi boo ñëwoon nii par exemple mode web voilà gis nga fii automatiquement booy xool kii bi changé wu na defal na ma couleur RVB defal na ma écran 72 pixels par pouce mooy PPP boo xam mooy pixel par pouce léegi boo ñëwee impression voilà gis nga changé na ko def na ma CMYN daal di def 300 pixels par pouce voilà lii mooy li nga xamante ne si mooy fenêtre yi c'est très simple nii rek lañ koy utiliser pour ñu gën ko résumer lépp loo xamante ne si da nga koy tirer CMYN nga koy def résolution bi 300 lépp loo xam ne pour web la booy xool sax gis nga mu defal différentes fenêtres yi pour nga bañ a jaawale gis nga voilà c'est très simple c'est ça léegi dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy millimètre rek yooyu noonu gis nga fii boo ñëwee mode impression mu ma defar millimètre centimètre mètre ak yaar pouce daal di def pied def pouce def picas def point def pixel voilà bu fekkee yow loo xamante ne si maanaam impression la millimètre wala centimètre wala mètre nga ko mën a def comprendre nga mais bu fekkee affaire de mobile la web par pixel nga ko mën a def voilà gis nga automatiquement da la koy changer pixel par pouce la koy def voilà moo nekk nii léegi li moo nekkoon li nga xamante ne si mooy fenêtre yi nga xamante ne si mooy aajow pour yow mooy liggéey ci Illustrator te tamit dafa bëri ay façon yoo xamante ne si ñu bëri ñu ngi koy laaj comme lu si mel ni tamit orientation yi nga gis lii bii taxaw bii tëdd gis nga fii mooy tudd plan de travail mooy maanaam ci li ngay liggéey yow li nga war a def sa design bu doon neex nga def 2 bu doon neex nga def 1 voilà léegi dañuy def créer voilà bu ñu defee créer suñu plan de travail créé wu na voilà plan de travail créé wu na léegi ñuy def gis nga fii fond perdu yi amuñu ko fi parce que defuñu foofu woon fond perdu bi defuñu ko ci léegi dañuy def contrôle N mooy créer nouveau document voilà léegi dañ koy def pixel voilà gis nga boo xool am na télé bu rouge bu ndaw bu génn fii parce que par pixel lañ nekk dañuy def mode d'impression dañuy defaat contrôle N mu créé waat ñu beneen li nga xamante beneen fenêtre léegi dañuy ñëw mode d'impression voilà bii sax mode d'impression la mooy personnalisé bi dañuy cliquer fii automatiquement gis nga indi nañu ko léegi dañu bës créer encore voilà gis nga fii taille bi fii daa gën a yokku lii mooy fond perdu yi lépp loo liggéey rek fii lay yem fi trait bu noir bi yem léegi boo ko tiré li lu commencé ci rouge li ba ci lu noir li fond perdu lay nekk blanc lay nekk day permettre ku tiré affaire pare mu xam fan la buy dagg du bañ a laal leen loo xamante ne dafa aajowoo ci biir design bi voilà lii mooy li nga xamante ne si mooy plan de travail léegi bu fekkee da nga bëggoon defar carte visite bëgg a defar ñaari carte visite maanaam plan de travail doon naa la ko wax sànq léegi damay ñëwaat fii defar contrôle N voilà ma defee contrôle N ma def
am naa 2 plans de travail léegi fii booy xool am naa ñaari plan de travail ñoo yem même li nga xamante ne si mooy taille bi ñu am fee ñoom ñaar ñoo yem même chose fekkee yow sa plan de travail mënoo ko simple da ngaa commencé liggéey ba pare te mënoo génnaat créer waat beneen document pour indi li nga def pour créer waat beneen plan de travail c'est très simple dañuy ñëwaat fii ñu xool gis nga fii benn plan de travail nañu ñëw dañu am léegi da ngay def fii fenêtre boo ñëwee fenêtre nga wàcc fi ñu bind plan de travail nga def fii ajouter fii ñu def plus bi nga def ajouter léegi boo defee ajouter léegi ajouter na la benn plan de travail léegi dañuy zoomer ñu xool non dézoomer voilà gis nga léegi am nañ beneen plan de travail boo bëggee dolliwaat tamit aussi nii ngay def rek plus bi ngay bësaat rek léegi ñu xool gis nga boo bëggee yokk voilà nii ngay def c'est très simple puis fii juste dañ la bëgg expliquer boo demee ba commencé liggéey nga war a defar carte boo xamante ne si recto verso la nga commencé liggéey ba si yàgg te bàyyiwoo ci xel tamit mën ngaa ñëw fi ñu bind fenêtre ngay ñëw plan de travail daal di bës plan de travail cliquer say plan de travail boo bëggee supprimer fi ñuy bës poubelle bi ngay bës sélectionner voilà gis nga c'est très simple nii la voilà gars yi xam naa ni kon fii nii desat ak yéen li moo nekkoon tey leçon tey bi di leen jox di dajal ci beneen vidéo te tamit di leen fàtte aussi tamit ngeen abonné gars yi di aimer vidéo yu baax a baax nag loolu ci am solo di leen jox di dajal ci beneen vidéo kon jaa ngeen jëf